أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وآله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seeni wàccuwaay di leen bëggee lu bari yéen ñi bàyyi xel seen bii di Afia TV ñu di kaat ak yéen ci seen émission jàngat li saa su ne di def bu xew-xew amee ci réew mi moo xam lu jëm ci diine wala leneen ñi daal di taxaw def ci ab taxaw seetlu waaye naka la ñuy def dañuy xool koo xam ne xelam màcc na jëm ci loolu mu dund ko di yëngu ca loola ñu xool ka ànd ak moom li nga xam ne mooy émission jàngat li mu daal ñi ciy defal ay njàngatam waaye nag teg ko ci lu wóor ci kaw noonu lañ leen tànnal invité boo xam ne képp ko yëngu daara ci Touba wala sax li ko wër da nga ko xam muy Serigne Bassirou Dieng ñu koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ko askan wi ñu mën a woyal émission bi Serigne Bassirou ñoo ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ko askan wi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi seetaan seen bii di Afia TV mbokki àdduna bi mbokki Sénégal mbokki daara ñoo ngi leen di nuyu mboolem kuy soppey daara waaye di nuyu ci mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen bii di Afia TV sunu mbokk yu baax yi ñëw fas yéene am ak ñun ay jotaay ngir waxtaanee tolluwaayu réew mi rawatina loo xam ne dafa màcc jëm ci daara kon ñu ngi leen di dalal ci daara internat Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ak mboolem personnel bi fi nekk yëpp alhamdulilah kon ñu bàyyi la kàddu gi bismillah. jërëjëf Serigne Bassirou Dieng ci nuyoo bu am solo boobu di leen fàttali ba tey ki leen nekkal ci kàddu gi mooy Serigne Fallou Bamba Dia émission njàngat li kon dañuy dugg ci émission bi mu baasara ginnaaw bi nga xam ne sunu gan nuyoo na tey nag mbokk yi jàngat li ci lan la nar a jàngat muy woote bi nga xam ne président de la république di Macky Sall woo na ko Serigne daara yi ci loolu lañ fas yéene tënk sunu émission tey laaj bu njëkk jëm ci suñu invité muy Serigne Bassirou nan nga gisee boobule woote waaye ndax yow itam da nga bokk ci Serigne daara yi nga xam ne dañoo bañoon ne dañuy wuy ji dañoo bañoon ne duñu wuy ji wala Serigne daara yi nga xam ne dañoo ne woon dañuy wuy ji. ok jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadal laaj bi bu ñu ko bëggoon toon dañ naan Serigne daara yi nga xam ne ñoom la président Macky Sall doon woo fële ci jam ñaajo dafa am nu communiqué bi dikkee loo xam ne mën nañoo wax ne bokk na ci li tax wax ji am ñu ne danañ wuy ji am ñu ne duñ wuy ji ndax xarale yu bees yi lañu xëy rek ñu ci bëree bëri ñu mel ne man dégg rek ay audio yu génn di wax ne président de la république dafa woo sëriñu daara yi waaye nag ngir teral soxna Ndata Cissé mi nga xam ne moo nekk champion du monde ci wàllu jàng alquran te demoon fële ci Dubaï jëloon première mu ne da koy sagal jaare ko nag ci ministre bi wàllu njàng mi muy Omar Anne mu ñu woote daal di ne dañoo bëgg a woo sëriñ daara yooyu yëpp ngir ñu mën a fekk ca sargal boobu mais nag bi ñu déggee audio yi mu mel ni que ne sëriñ daara yi ñoom ay nit la ñoo xam ne téere borom bi subhanahu wa taala rek moo leen ñor ndax jàng alquran ak jàngale ko mission la boo xam ne mi ngi bokk ci mission yonent yi rawatina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom alquranu karim kon ñoom ay nit la ñoo xam ne dañuy continuer li nga xam ne moom mooy woote bi islaam di ko yaatal suñu demee nag ba réew mi di Sénégal président bi fi nekk ak ministre bi wàllu njàng mi ne dafay woo ay sëriñu daara loolu dañoo jàpp ne
woote bi communication bi ni mu dikkee war naa dikkee neneen lu ko gën a jotale. mooy ndax daara yi am na ay mbootaay yu leen tënk. lu mel ne fédération nationale ak lu mel ne rabitatul madaris al qur'aniya ak yeneen mboolem association yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb daara. su fekkoon ne woote bi dafa jaar ci ñoom ñu wàcce ko ci base bi wàcce ko ci seen xalaaya yi. wàcce ko ci li nga xam ne moom mooy sëriñ daara yi woote dana gën a mën a jotale danañ ci diisoo waxtaan ci. waaye day mel ne que ni ñaari kuréel yooyu yëpp ngay kuréel yu mag lañ dañoo xëy rek ñu jox leen carte invitation invité leen comme ni ñu invité yeneen sëriñ daara yeneen koor yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk mooy moo xam ay sëriñ kilifa diini lañ. wala sax moo xam société civile bi la. wala moo xam sax ñi nga xam ne ñoom ñooy ambassades yi. noonu la ñu invité rek loolu nag mel ne que dañ ko jaarale ci wàllu IA ak IEF yi ci lañ jaarale woote boobu loolu nag waral na am sëriñ daara yoo xam ne ñoom dañoo gis ne ñoom kat ni mu demee. pour ñëw wuy ji woote bi ndax lu toll ne daara buñ ko dee woo am na fi ñu ko war a jaaree. am ci ñoo xam ne am na yeneen cause yu ñu teg ci kanam dinaa ci ñëw ci kanam incha allah ne moo waral ñoom du ñu wuy ji woote bi ndax kii woote nii moom am na yu fi njëkkoon a jaar yoo xam ne yowoon nañu ak moom. man nag dama bokk ci sëriñ daara yi nga xam ne dama gisoon ne woote bi dëgg la président moom moo ñu woo mais nag woote bi ci moment bi jamono bi ak ni mu ko wootee man jàpp naa ne wuy ji bi. bu amee ñu dem ba di ko def tim bu ñu demee war ñoo jàkkaarloo président wax ak moom lu bëree bëri. ñi gëm na nag ñoom mbir mi am na leneen lu nekk ci gannaaw lu tax muy woote. man ñoo dama caa bokkoon moo tax bokk moon ci ñu wuy ci alhamdulilah. Sëriñ Bachirou mbir mi dafa am lu ne ci ginnaawam ba tax duma wuy ji gis nañ ne président Macky Sall def na ci réewum Sénégal lu tolloog fukki at jëm ci fukki at ak benn musta yittewoo lu jëm ci daara. waaye nag la mu nekkee woon ci daara wala la ko yitteeloon ci daara mooy ñiy dàq ndongo yi di leen tëj di leen tere yalwaan ñuy fitnaal sëriñ daara yi di leen yóbbu ci kaso yi ñu toog tey ba màndam jeex mu bëgg a woo sëriñ daara yooyu mbir moomu ndax politique la lu ci. waaw ku koy jàngate ci anam boo xam ne ci fi la jaar ba ak si fii ak woote bi forme woote bi da nga xam ne ak contexte bi da nga xam ne mbir mi. État moom wala gouvernement bi booy xool ni mu doxalee ci diggante ñaari mandat yi mu fi am premier mandat bi ak bidaaya deuxième mandat bi da ngay gis ne am na ak jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ daara yi. jafe-jafe boobu nag mën naa ne ñaar moo ko waral benn bi njëkk mooy sëriñ daara yi. daf leen dañoo am àq ci dund ci réew mi am àq ci li réew mi di li ñuy jox ci réew mi rawatina ci wàllu jàng ak jàngale am ci àq yoo xam ñoo ko moom ñu war leen ko jox. ñu seetaan leen ci joxuñu leen ko waaye itam fekk leen ci seen i daara comme ni nga ko waxee andi leen ay jafe-jafe rawatina jamonoy Covid bi. mbirum yalwaan mi ak mbirum sëñ daara yi nga xam ne génne woon nañ seen i dong daloo leen seen i dëkk ñii ñu yóbbu leen ci yenn barab yi mais sëñ daara yi ñu tas seen daara am ci ñoo xam ne sax dañ leen ay jafe-jafe. rawatina ak ñi nga xam ne ñoom tëj nañ leen ci. loolu nag andi woon problème bu méttee métti diggante sëñ daara yi ak état bi. gouvernement bi ni muy doxee ci ñu tudd woon ko sax singili daara ak ñooñ daara ba defoon sax am ndaje mu mag fële ca Dakar. ci jàkkee xam ne mooy sëñ Modou Guèye dajale woon fa dafa woon rassemblement bu mag yu koy def ay kaddu jox ko ñi état bi ak Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu femme. ak wàllu xale yi. loolu taxoon na mu jur coow lu bëree bëri léegi nag loolu boo ko jàngatee état su amee jafe-jafe bu mel noonu ak ñooñ daara mu dem ba mu jàggal mu gis na ay élections yu bëri ñu ngi fiy jaar te élections yi gis na ne am na ci ñooñ daara ñoo xam ñi commencé feeñal seen naqar woowu ci wote yi. ak maanaam dimbali ko seen doole jooju moo gis ne loolu kat su ci jugul. mën naa indi ay jafe-jafe ñu wax ne ministre bi nga xam ne moom moo sabab woote bi mooy Omar Anne ñu jox ne ab politicien bu mag la. loolu lañ ko nangul ndax ci politique lañ ko fale. waaye nag cadre bi mu wooyee sëñ daara yi day mel ni que ne boo koy xool daal ba sedd dañ naan politique la moo ko lal mooy lan koo xam ne askan mer nañ la ngay fas yéene xool foo jaarewaat ba mën dajalewaat askan woowu ngir élection yi nga xam ne ñooy ñëwaat ci kanam même boo demoon sax ba ne yow man du ma nekk candidat. mais sa parti candidat ba nga fay fal. bu defee ñu bañ laa contre ndax bu ñu la contre carré mën ngaa daanu te boo daanu day mel ne loolu mën na nekk jafe-jafe ci yow ndax la cay toppaat moo tax. fi mu toll nii moom
mën naa ne ndaje yi muy woote yu mag yi muy def ak plan yi muy def yëpp booy xool plan politique dong la te sax booy diglu nag waxtaan bi sax waxal na ko moom ci biir wax ci. moo di ne su ma état man du ma def loo xam ne si da may fayal leneen mooy su ma defee dara damay bëgg nga wateel ma. loolu dafa leer. kon loolu moom jàpp naa ne moom sax expliqué na wax ci biir mooy wane ne kon politique kese la. ba tey jàppoo ne ndaw si nga xam ne jug na tey muy ku am solo koo xam ne maa ngi wax sénégalais yi man personnellement na ko ñëpp di suivre muy soxna Ndeye Yacine di plaider daara yi ba pare safaanoo ak président benn parti buñ bokk ñu gis ne benn kàddu boobu wër na Sénégal ñu bëri ñoo ngi koy bàyyi xel est-ce que tamit loolu poussé wul président mu daal di woote ci plateforme au lieu que mu daal di yónnee sëriñ daara yi lettre yu am solo. waaw kay gis nga mbir bi sax dafa am leneen lu ko gën a waral. dañuy wax ne ñaar la benn aspect politique la. mais bu leen fàtte ne président Macky Sall dafa am ay daara yoo xam jot na koo taxawal ci réew mi. mu amoon ci plan bi pour tabax ay daara toll 60 daara. jot naa tabax plus de 30 yi. bi mu ko tabaxee am na ñu mu fa jot a teg ñu di ko inspecté ñooñu ñu bootal leen ci IAI. ñu am ay sëñ daara yu ci nekk am ay ndongo yu ci nekk amoon ab programme bu ci nekk boo xam ne si bokk na ci li gënoon a tax sax sëñ daara yi yëg na ñoom lii ñuy woote dañoo war a wuy ci ñeneen ñi wuy ci. parce que état dafa am loo xam ne si daf koo def ci daara yi jëmee ko ci côté boobu. mooy daara yoo xam ne état moom moo ko samp ndongo ya fa nekk di jàng ci conditions yi fa nekk duñu fay état di jàppale ña fa nekk. ci wàllu dund. waaye di jàppale ña fa nekk itam ci wàllu fay. muy jàngalekatu français fa nekk. am ci ñoo xam ne ci ñoom état sampul seeni daara mais nag ku fa jël ab jàngalekat am ay kayit yu leer ci wàllu fi nga war a jaar yëpp am ay kayit état dafay fay jàngalekat yi fa nekk. ñoom woote bi booy xool ñoom ñoo ëpp ci ñu wuy ci ndax ñoom dañuy wax ne ñoom boo duggee ci programme boobu. bokk na ci conditions yi ngay remplir mooy jàppal ni saa yu état soxlaa benn séminaire da ngay dem soxlaa waxtaan da ngay dem soxlaa am ndaje da ngay dem. kon loolu bokk na ci li nga xam ne booy xool ñi nga xam ne ñoom ñooy ittihaad. ñuy wax fédération nationale ñoom bokk na ci cause bi nga xam ne mënuñoo ñàkk wuji ndax ñu bari ci ñoom côté boobu dañ ci am liggéey ak état sa boo ko xoolee feeñ na ci biir kàddu yi nga xam ne ñoom ñoo feeñ ci biir jotaay bi. léegi nag loolu booy xool dëgg la dana nuru ne état wax dëgg yàlla. war nay woo toujours ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay corps de métier yu nekk ci biir réew mi. war nañu toog di waxtaan ak ñoom. mais dañ naan koo xam ne 11 ans nga def ci biir réew mi. 11 ans yi nga fi def. sooy xool suñ daara yi am nañ jafe-jafe bu nekk. yuuxu wàllu. ci kanam ci barabu ministère yi. kenn wuyu leen. ñu yuuxu wàllu ci réew mi ci jàkka yi kenn wuyu leen. ñu am ay jafe-jafe ci réew mi ñu du leen di tëj seen i daara loolu état Macky Sall loolu xam na ko ni ñu ko xamee ñun. yëg na ko ni ñu ko yëgee ndax ci réew mi la dëkk te moo ëpp la ay renseignements généraux yoo xam ne si dañuy xam lu bëree bëri loo xam ne sax mën ko bañ a xam. kon su fekkente ne réew mi ñu ngi egg ci daara di ko tëj. ak ci di bunduxatal ay dong daara di tëj ay sëñ daara. ndax mbirum Xaadim Ngay ma la fële ca Njaañ. mu ko kenn du ne état umpale na ko. ndax gis nga pression bi ci amoon. waaye yooyu yëpp boo koy xool dafay wone ne état ci boppam yàgg naa gis daara di dund ci méthode yi. léegi nag laaj bi ñëpp di samp mooy. lan moo ko teewoon a dimbali daara. lan moo ko teewoon a faale leen ci seen woote boobu. lan moo ko teewoon a jàppale leen ci jotaay yi ñu doon soxla yi ñu amoon. lan moo ko léegi nag lu tax nag tey nag moo dugaat nag di leen woo. loolu bu baax automatiquement saxal day dem ci ne. état bi kat am na lu mu perte. te sëñ daara yi am na ci ñoo xam ne ñi commencé dugal seen loxo ci dem di woote ji ak di sensibiliser nit ñi te loolu mën na koo jural ak daana gu nërmeelu te loolu bu baax loolu baaxul ci moom baaxul ci ñi mu àndal. mu gis ne nag ñii kat am nañ force doole boo xam ne si suñu ko bàyyee nii rek mu tasaaroo te dajale waa dañu leen wala jëluñu doole jooju téye ko suñu loxo. ndax xam nga politiciens yi dañuy wax ne. ñoom ñaaree ku am mbooloo nii. te organisé woo du ñu am ci yow soxla. maanaam daal déranger wu leen waaye nag sa mbooloo moom su fekkee da nga dem nga bañ gis ne yow mbooloo bi yaa ngi leen dajale mais yaa ngi jëm ci compte carré leen ndax ay mbir yu dox sa diggante yee ñaar. bu boobaa loolu mën naa jur kat ñu jaar ci yow négocier parce que dañuy bañ doole yooju ñàkk ko. loolu moo tax waral daanaka jataay bi mën ko wax ne boo boolee politique bi.
boole cause yi nga xam ne moo jaar ci daara yi daara yi nga xam ne moom moo ko tabaxoon ak ñi ciy liggéey ak daara yi nga xam ne doon na leen dimbali di leen fay seen jàngkatu français yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay waral ne kon jotaay bi moom bu ko wooyee nit ñi dinañu wuy te loolu moo waral mu woo ko mais yooyu yëpp ay cause la yoo xam ne si mën nañu ko jàpp ci baaram ne mën na jur ndaje mi 10 ans président Macky Sall nekk fi ci biir 10 ans yooyu noonu Sénégal jël na fi coupe du monde ci alquran Mouhamed Moujtaba Diallo 3e Sénégal moo fa ñëw Mame Diarra Ngom waaye ci biir loolu yëpp Sénéco mu ngi organiser li nga xam ne mooy grand prix bu Sénéco ci biir 10 ans yooyu yëpp ma lay wax soxna si Lo jàppatuma tur yi Maymuna Lo indi na ndam lu rëy ci Sénégal yeneen i ndam ñëw ci alquran ci Sénégal booba léegi président réussirul ndax Mouhamed Moujtaba Diallo 1 million la ko mayoon suñu jumul 1 million 500 tey ñu ñëw ba 2022 mu may Ndaté Cissé alal ju takku ndax président dafa dem ba xam ne daara bu ci jàppul mu dem bu ci jàppee mu dem mu wëlbatiku wala déet. ok yaa ngi fàttali lu am solo mooy état bi président Macky Sall ak ñi mu àndal mooy ministère yi sooy xool prix yi nga xam ne gagné nañ ko ci biir Sénégal te Sénéco di ko taxawal chaque année di macha allah jaajëfal si Abdoulaye Dia ci fi nga xam ne jaar na fa yéegal alxuraan kay ci niveau bi ba nga xam ne international ak national bi yëpp léegi xam nañu lan mooy daara kon kooku grâce à moom waaye nag daaraa ko yar ku daara yar bu noppee ci yow sa alal yëpp da nga koy delloo ci daara ndax lan mooy wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii kon kooku dañ koy jaajëfal bu baax a baax foofu tim fii la ñu bëri ñi nga wax ni jaaree ndax ñoom Moujtaba Diallo Mame Diarra Ngom soxna may mën a loo ñooñu ñëpp boo leen xool day xarit Dramé avant ñuy génn yëpp jaar nañ ci musaabaqa Sénéco boobu ba am fa ay ndomba tànk yu rëy rëy yoo xam ne am nañ ko Sénégal loolu sax mën na ne mooy sabab bi tax ñu jóge ci man ngi leen a génne ñu dem nga ci bitim réew ñu jël fa première ñu jël fa troisième ñu jël fa quatrième comme ni nga ko waxee loolu yëpp jaar na fi président Macky Sall loolu dafay bokkaat ci li ñu waxoon ne président Macky Sall sabab bi tax mu woo sëñ daara yi sabab bëgg leen a dimbali ndax bu doon sabab bëgg leen dimbali booy xool ñaan corps métier yu bëree bëri yi nekk ci Sénégal ci ayu Macky Sall gi daje nañu Macky Sall 2 fois wala 3 fois wala 4 fois jël na alal def ci ñoom booy xool ñiy jàng français safoor si am na fu ñu jaaroon ak ñoom ci ñaari yoon ay accords yu mu signé ak ñoom pour di leen jàppale école nasaraan bi ñi nga xam ne ñoo ko jiite ñëpp gis nga leen génne nañ fi def seen i ñaxtu président Macky Sall dalal leen. ci biir Covid bi rek. gis nañ ne dajale na musiciens yi. ca la jamono rapport yi. waaye sëriñ daara yi bokk ñu ci woon. voilà ca la gis nga ci jamono Covid bi da ngay gis ne mbooleem corps métier artisanat yi musiciens yi booy xool même mbooleem ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe sax taxaw nañu wax mu dimbal leen mais sëñ daara dafa am ak diiñam am ak gëmam ak doyloo yàllaam tax na ñoom saalituñ même sax am na ñuy rumeur yi daw ñuy wax ne bi ñu séddale ceeb bi sax dañuy wax ne am na ñoo xam bu ñu demee di jël di ñaan leen daara yi bokkuñ ci te loolu donte nag am na ci barab yoo xam ne jox nañ seen daara mais loolu moom ay seen daara ñun ñoo ko wax déclaré ko ñun ñëpp ñu dégg ko loolu lépp lu muy signifié mooy Macky Sall ak ñi mu àndal dafa am yoo xam ne sëñ daara yi ñu am raison ci moom ne wane ne ko wooteem bii mu woote am na lu ko sabab am na lu ko lal am na gannaaw parce que koo xam ne si am nga fukki at ak benn su fekkonte ne yittewoo nga daara yëg nga waa daara yëg nga seen i jafe-jafe ak seenu naqar ak seen i jàmbat ak li ngeen teg ay coona bu yàgg ngay toog ak ñoom te sax am na lu waxaat lu gën a yéemee di sax ci biir ndaje mi bi waa kokki jëlee kàddu di wax lim bi nekk ci biir daaray kokki baag ci ne ko ñeenti junni ci ay nit mu ne loolu da ko yéem yow en tant que président de la république en tant que ku jiite Sénégal mboolem 17 millions Sénégal yëpp daaray kokki ni mu siiwee chaque année mu wooteem dajee mu mag ngeen di ko jàppale yow nga toog fii fukki at ak benn wala sax la ko jiitu ak juróom-ñeenti at yi ne woon ci ginnaaw ci nguur Abdoulaye Wade yow xamoo nga am ay renseignements généraux yoo xam ne bu ñu la taxawoon léegi menacé la ci biir kokki léegi nga yebal fa say ndaw ñu dem la jënti ko nga mën a toog lu mat ay fukki at ak benn yow xamoo daara yooyu dañuy dund ci ay jafe-jafe ak ña fa nekk ci am mbooloo loolu mooy wane ne kon daara su fekkee daara ju mag jooju liy tëwoowut kon maa baalu daara yi ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yëpp maa baalu daara yi nga xam ne ñoo nekk ci région yëpp kon bu ñu nax suñu bopp président bi am na cause bu waral muy woote bii jaare ko nag ci lan IA yi ak EFI waaye jaare ko ci daara yi nga xam ne daara moderne yi nga xam ne moom taxawal na ko
ngir jéem a am escalier pour mën a jéem a suqal daara yëkkat daara yooyu. danaa ci ñëw sax ci xaalis boobu nga xam ne ci biir forme jotaay bi xaalis boobu nga xam ne tudd na ko ne moom lay dox ci daara yi fan la jëm ak ñenn moo ci gën a bénéficié wu. 95% musulman moo ne ci Sénégal ci sa biir kàddu dégg nañ ne président Macky Sall lu toll ci 30 daara rekk la taxawal. amul benn ministère wala délégué boo xam ne am na ci biir ministère yi yoo war a mën a dimbale sëriñ daara yi kon bu président wootee ne day dimbale sëriñ daara yi ndaka la leen di dimbalee beneen ba itam discours yi nga xam ne jug na ci kanamu sëriñ daara yi jug na ci kanamu président bàyyoo ci sëriñ daara yi ban jàngat nga ci def. ok bis bi moom su ma koy te ci taabal ji ko jàngat dama naan woote politicien moom mbooloo la soxla. nu muy def ba am mbooloo moom stratégie boobu lay doxee calcul boobu lay doxee. mais booy xool man bi ma liiree benn texte bi wane ne ñi mu invité nekkul ay sëñ daara kese dafa ma xawoon a sokke ndax booy xool dañ ñaan 30 sëñ daara par 70 sëñ daara par raison 20 donga 10 parents d'élèves invité société civile bi invité association yi ëmb daara invité ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci membre gouvernement bi ak IAA ak IEF yi ñooñu ñëpp boo leen xool invitation bi ñu leen invité woon dëgg la coow li jiitu woon avant bis bi muy le 28 ji. amoon na mën nañoo wax ne sokke na mbir mi bu baax a baax ndax lu mel ne rabitatul madaaris quraaniyya su yëkkatee kàddu am ay raisons yu ñu am ay faits yu ñuy wax ne ñoom ñoo waral demuñu lu mel ni aar daara yëkkati kàddu ne demuñu ak yeneen jamiyaat yoo xam ne ñu yëkkati kàddu ne ñoom demuñu donte jamiyaat yi bëri nañ Sénégal am ñenn ñi ñoom danañ dem même sax ñenn ñi danañ dem sax seen mbooloo mi yëpp demuñu ci raison yëpp loola waral na tax na mu jéem a xool beneen stratégie ngir jéem a fexe ba atteindre objectif yooyu mooy jàpp ne mboolem si njaar yooyu ñëwoon nañ ci bis bi. léegi nag bi ñëwee ci bis bi nag bis bi avant loolu man am naa information yu wóor ni ñoom ñi doon dem wuj sax dañ doon tëgg kàddu yi ni ñuy waxee mooy bu kenn wax loo xam ne si mën naa am ay jafe-jafe ci diggante moom ak sëñ daara yi ak président. même sax président bi nga xam ne mooy sëñ Moustapha Wane Mouhamed Moustapha Wane nga xam ne moom moo jiite fédération nationale sax boo digloo kàddu mi ni mu waxee day ne kàddu yi tagg la ak kàddu yi delloo njukkal président ak kàddu yi li mu fi def waaw loolu baax na mais nag xanaa nit ku nekk loo mën a doon nag war ngaa mën a xam ne kii di def nii li tax mu woo ñëpp wuy ji wuñ ko. sëñ daara wuy ji wuñ ko. kon yow war ngaa yow boo jëlee kàddu en tant que nekk président fédération nationale war ngaa mën a wax ci ñaari doléances yëpp boo gisee ne président ka def na lii ci lu baax war nga mën a gestu ne ñi taxaw wuy ji ñi ñàkk wuy ji li ñu wax ne loo tax wuy ji wuñ mooy ay jafe-jafe ndax rabi dafa wax ne président yàgg nañoo toog ay ministre am. Boun Abdallah Dionne premier ministre 2019 jébal nañu ay rapports yoo xam ne si moom la ñu bëggoon président ak daara yi ñu doxale noonu programme lu jëm ci daara yi. su mu jaaj aji boobu nga xam ne rabi dama la soxla nii ci yëpp sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abibou ak sëñ Abdou Aziz mu Fass Touré ak sëñ Mokhtar Narlo ak sëñ Bassirou Dieng mu Njaareem ñooñu ñoo ŋànk rabita bi ak ki nga xam ne moom mooy seen secrétaire général mooy sëñ Khadim Ndiaye parcelle ñooñu ñoo waxtaan ak seen base def rapport bind ay li aju li daara war a doxale li daara war a doxe ci Sénégal moo xam daara internat moo xam daara chan la moo xam daara mbay la daara àll yi jox ko rapport boobu ñu dugal ko ci taabal ji ba ni may waxee nii rapport boobu état génne waatu ko ñaar bi di mooy gaa yi may signalé ne waxtu bi léegi mu jeex xam naa bu ñu mënee ñëw ci li nga xam ne mooy majmua bi ak kàddu yi nga xam ne moom la ñuy tëjee incha allah. waaw nag xam naa kàddu yi may tëjee moom damay jàpp ne ba ma dugal ci bii tomb bi ndax tomb bi mooy tomb bi ëpp solo ci waxtaan bi mooy ni ñuy loolu fi jaar diggante rabita bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy état wala Macky Sall ak gouvernement dafa nekk loo xam dafa xajamal waxtaan wi léegi nag bi ñu ñëwee plan bi ñu tëraloon pour waxtaane ko mooy 3000 yi ñu joxoon nit ñuy wax kenn ku nekk booy xool daf doon wax ci cadre lu aju ci wàllu daara yi nga xam ne moom la président Macky Sall taxawal lu dul ñenn ci ñoom ñoo fa wax loo xam ne dafa engagé daara yëpp kon moo lay wan ne la mbir mi am na waxtaan wu ko jiitu am na ab programme léegi nag loolu dafa ñuy jural waxtaan yi ci boppam président Macky Sall dafa déglu ñu doon jàmbat ñu doon wax ñëpp ba mu àggal moom mu wax ju yaatu
bi ci njëkk rek mooy ñu bëri la ñuy faral di wax naan président dafa acte bu noble mooy bi mu ñëwee heure julli jot dafa wax ne nañ julli ji ba pare moom gëm na ne boo xooloon julli ji ba ñëw tamit nit ñi danañ dem julli ci mu des nag ban forme la ñu jullee ndax waaye moom am nañ ñu fa nekk ñu am ful la ñu am fayda seen diine ne danañ jóg julli ci kon loolu moom loolu rek moo ne occasion pour def ko boo defaroon tamit danañ ko déclaré amaana sax nit ñi nodd foofa ndax am na fa ñoo xam ne si moom gëm nañu gëmin woowu waaye booy xool kàddu yi fa rot président dafa digg yu bëree bëri yoo xam ne yu ci bëri damay wax ne ñun waa daara laa wax ñun waa daara ma bokk ci nga bokk ci ñun waa daara bu ñu séntu diggee yooyu 100% ne Macky Sall dana ko matal lu tax su demee ba koy matale maam yii nga xam dafa fees te bu mën koo may opportunité pour mu mën a amaat électoral Sénégal pour mu mën a amaat votants yi pour mu mën a gagner 2024 moo xam moo fi jéem a samp wala moo dafa samp keneen loolu mooy intérêt ci lépp pour muy def day ko xool publiquement la koy def mais yi nga xam dafa nekk ci suuf du ko gaaw a lijjanti 31 décembre boo xefee dana fi gracier ay signaar yàlla na ko def nag am na solo mais loolu dafa nekk public boo xefee dana ko def ñaare bi di mooy 6 milliards yi mu wax 6 milliards 500 millions yi mu wax bu leen fàtte ne Macky Sall 30 daara yooyu ak 60 daara yooyu mu war defar te defar 30 yi moom la jëm ca daara fermeture ya moom moo koy joxe gisoo ba ñu wax du cee insisté daa ne ferme 6.500 milliards yi ay fermeture luy jëm ci daara ak yooyu moom moo koy financé te loolu seen financement bokk na ci mooy daara ju nekk am na lu lay jox par weer par an am na lu jëm ci donga yi am na lu jëm ci fermeture yi am na lu jëm ci tabax ay salle de classe yooyu mooy budget boobu mais ñi nekk ci daara cosaan yii nekk seen daara ànd ak seen ngor ak seen jom bu ñu yaakaar ne 6 milliards yooyu 6 milliards yooyu danañ ci jot dara mooy loo xam ne si day xanaa mën naa am jënd ko ceeb di ko séddale mu nekk lu public ñëpp di ci coow naan sañ daara di la ma ko Sall waxoon def na ko dimbale leneen mais pour jàppale daara parce que lu tax ma wax ko mooy moom nee na du joxe soldu sëñ daara wala boog teel na ci du léegi wala léegi yow 6 000 milliards yi mu wax lu fa nekk 803 milliards le ministre bi yor wàllu njàng muy Omar Anne moom lañ ko watal ci biseem léegi nga jël 6 milliards mu des lan 797 milliards fu mu jëm ci njàngum nasaraan mi te ñu ne daara yi plus de 1.500.000 et quelque moo nekk ay dong ay taalib ay jàngkat alxuraan karim ci biir réew mi ñu ne 2.500.000 nanga moo nekk jàngatu français lu ñu ëppantee benn 1 million nga jox ki 6 milliards jox ki 797 milliards loolu ndax ak maante la te ñaar ñëpp ñuy fay ay droit bi ci si mooy li mu wax ci wàllu àll bi ne da leen jàppale ci ay jumtukaay yu bay loolu lu am solo la mu teg ci daal ne nañ nekk ay baykat loolu mooy wane ne moom yéex naa mën a gëstu loolu aussi dafa wax benn baat boobu dafa marqué trop mu ne da ngeen état bu bëggee dimbali nit ñoom dañuy booloo waaye sëñ ñun ba ñu juddoo ba léegi sëñ daara dañoo booloo rabita mi ngi sosu woon en 2000 fédération bi sosu léegi mën na fukki at booloo nañ li mu bëgg a dimbali daara su jaaree foofu mën na koo jee def mooy li ñu ko proposé wu te mu ne ci taaba ja na leen jëli ko mu des nag loi bi ñu war a wote ensemble damay wax état voté ko ba ñu wote ko ba mu jàll mën naa ne yàlla na yàlla dogal Macky Sall day 2024 gor ca wax ja mu ne man du ma nekk candidat waaye bu fi nekkaatee day dana gën a méttee ci daara ndax lan daara 2019 defuñu dara Macky Sall te gis nga li fi jaar ni mu méttee corona bi defuñu dara Macky Sall li fi méttee rawati nag boo xamee ne moom la mu bëggoon am na ko te loolu ñu ñoo ko war a xeex nag mooy lan néewuñu ne nag daara ñu ko changé ndax daara am na ci yoo xam dëgg la footu mbiir la même sax école yi am na ci man dem naa boo xam ne man maa gisal sama bopp jamono yoo xam 2005 la woon biir Tamba foo xam ne dañu faa jàll kër goo xam dañu faa jàll dund bu doy ceeb diwlin pomme de terre soble ak petit pois ak suukar ak café jàll ko ci kër ngir fas yéenee naxtaan ak kilifa yi nekk foofu waajuru dongee ak imam ba njiit la pour ñu fexe ba samp fa école français mais daara nga fa mais kenn samp jàppale wu daara ja école français la ñu fexe ba tabax fa financé fa xaalis bëri jaar fa loolu maa ngi tëgal sama bët sama bopp te li may wax nii am na ñoom bu ñu déggee vidéo bi bu ñu gisee vidéo bi day xam ne may wax firnde ndax fa leen fekk man leen lii de état jaral na ko lu nekk te loolu mu ngi ci digg àll bund ba waaw loolu ñaata kañ la woon loolu mën nga wax sax ci nguuru Macky Sall mais ba léegi ñoom ñu nguuru Abdoulaye Wade ba léegi ñoom noonu la ñuy def kon loolu damay jàpp ne lii am
ca voté ba. woote ba. dama jàpp ne min alif ilaa yaa am na ñu fa am diiñ ñu wax ju am solo ju intéressé daara mais am na ñoo xam ne ñoom seen wax lu jëm seen bopp la ñuy wax ak lu jëm ci wàllu gouvernement bi rawatina nag ka nga xam ne moom moo jiite fédération bi kaddu yi mu fa wax yëpp daanaka man damay wax ne moom la engagé. fi mu toll ak mën naa ne 2 minutes moo nu dese lan ngay tëjeek li nga xam ne mooy rabita bi. ok maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax ndax damay wax ne man xale lay béy si dama bëgg nit ñi commencé wu di ko jariñoo ndax dafa nekk paaga ñaari boor. benn yow mi bëgg lu baax nga jariñ ci di def lu baax di ko tasaare. nit ñi di ko gis di gën a bëgg lu baax. wala soit keneen koo xam ne ci fa saxaan la nekk di ko jël di ko jariñoo ci beneen côté boo xam ne si mën naa yàq wala nga yar woon ab yarekat. kon ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax site bi rawatina turu rafet bi mu yor muy Afia TV. macha allah yàlla barkeel mu dem ba nga xam ne bokk na ci di gën a màgg. di gën a am doole. waaye nag di joxe njariñ lu am solo. loolu maa ngi leen koy ñaanal di am mbégte loolu ci jiraay bi. di fàttali sama mbokk sëñ daara yëpp ne leen nañu diiñ am sunu jom ak sunu ngor ak sunu gëm-gëm ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu maam nañu boole ci boobu yàlla gi bu ñu kenn tàqalee waa rabita bi ak waa aar daara ak waa ittihaad ñoom ñëpp daara rek lañu yàgg a nekk di ci liggéeyal nañu boolewaat seen doole jooju toog waxtaan ndax kat ñoom bu ñu tàqalikoo bu ñu réeroo bu ñu fantasiroo loolu sunu ngaañte la doon ñu nekk ci seen suuf. te loolu arrangé na état mais arrangé ñun waa daara. kon ñu ngi leen di sàkku ñoom ñëpp ñu bokk toog waxtaan ndax li aj ci daara ñoom ñoo ñu ko mën a saafaral ndax kat bu ñu dee wootee ñu bëri si ñooñ daara ñu ngi suuf toog di leen xaar mais ñu duñ mën a dem. ñoom ñaar nag kii toog kii dem donte ku nekk layal na la tax ka toog layal na la tax mu toog ka dem layal na la tax mu dem waaye nag jàpp naa ne ñoom ñaar yàgg nañoo nekk ci réew mi di liggéeyal daara. kon nañu dellusiwaat boolewaat seen i doole boole seen i xalaat lépp lu ñu bëgg a défendre mu jëm ci daara ñu ànd na défendre ko lépp lu ñu bëgg a xëcc mu nekk njariñ loo xam ne seen àq la ak seen yelef la mu jógee ci état jëm ci daara ñu mën ci jaari ci ñoom jël ko ci ñoom te bañ ko jaari ci keneen ndax kat bu ñu tàqalikoo état mën naa jaari ci tàqalikoo googu fal ñeneen wala ngemm ñeneen wala jàppale ñeneen ñu jéem a dal ci ñi des te loolu arrangé wu ñun waa daara ñu ngi ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu barkeel réew mi te sotti fi jàmm ndax réew mi moom jàmm doo nga fi moom la moo ko jik ay nit yi jàmm moo fi nekk yàlla defal ñu tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf macha allah Serigne Bassirou Niang Serigne Bassirou Dieng afwan moom mi nga xam ne moom lañ àndaloon émission jàngat li waaye mu def jàngat yu am solo ci discours bi nga xam ne président Macky Sall def na ko waaye discours bi nga xam ne Serigne daara yi def nañ ko waaye ban taxawaay ak nan lañ war a doxee ci daara loolu yëpp mu indi ko ci émission jàngat li leen fàttali ki leen nekkaloon ci kàddu gi mooy Serigne Fallou Bamba Dia waaye nag ki leen nekkaloon ci li nga xam ne mooy caméra bi mooy Serigne Alioune Samb moom it di Serigne daara di ko nuyu bu baax a baax waaye di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Jaxate ak mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Afia wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.